man Ndeye Khady Ndiaye damaa bëgg ngeen xam ne Ndeye Khady Ndiaye bu ngeen gis nii moom ngeen gisoon 2021 muy xeexal Ousmane Sonko di soutenir Ousmane Sonko Ndeye Khady Ndiaye boobu amul ngërmande Ndeye Khady Ndiaye boobu moo nekk caga international Ndeye Khady Ndiaye boobu moo nekk ngeen ne fenkat Ndeye Khady Ndiaye boobu moo fenoon dossier bi nag ba Sonko set wecci mooy fenaat ba dossier bi si boppam bépp xam lu mu demee te dawuma si yoo tax kanaa muus sax bu nekkoon sa biir kër muus bu nekkoon sa biir kër muy dend ak yow chaque jour war nga ko bàyyi xel na kii kat fu mu munte nekk mi ngi sama côté mais man ma nekk biir Pastef xeex fa lu rëy nag xeex fa lu rëy ba mu fay xeex booba kenn ñi mut a xeex ba may taxaw di dëggal sama bopp kenn taxawul dëggal sa bopp kon tey su ma demee ba waa Pastef ne nañ kuñ gën a bañ sa àdduna mooy Ndeye Khady waaye léegi na neex jamono yu ñu taal seen panel di wax am Ndeye Khady bàyyil neex jamono yooyu wéruma woon de mais léegi wér naa ku ma taalal live midi barki Seydina Mouhamad 1 heure ma génn te su ma la tontoo barki yàlla dootoo bëgg di sa leader jàmm kay ne kenn ku si nekk lu te pare naa pour teg lépp si kaw taabal ji man Ndeye Khady Ndiaye ngeen jéggal ma ko parce que live bi bëgguma mu gudd Baara Ndiaye jóg leen Baara Ndiaye jóg leen Cheikh Thioro Mbacké jóg leen Mbacké Bala Aïssa jóg leen Baara Ndiaye jóg leen Cheikh Thioro Mbacké jóg leen waa Pastef jóg leen Ndeye Khady Ndiaye wax na de nee na ni ngeen bëggee Ousmane Sonko bés bu waxee ngeen bàyyi ko tapote leen live bi tapote leen li arrangé wu mu mun la nekk 10 000 et quelques personnes tapotage bi live bi day dagg léegi te cas bi dafa diis sénégalais yëpp nee nañu cas bi Kaliphone lañ ci wóodu cas bi nag kaawu Omzo Zozo la waaye Omzo Zozo woo na ma sànq nee na ma Kaliphone cas bi sa loxo laa ko teg te yaa dee noo di yoo xamante ni ay Kaliphone noppil dégg ngeen lu Ndeye Khady Ndiaye Sweet Beauté borom réew mi Ndeye Khady Ndiaye maa ngi doog a xam lan moo tax mu ne woon mooy borom réew mi barke Rasulaay barke Fabes lii damay bañ yenn ci patriotes yi dem suppu gala ñu dem géej armée nationale ak police gendarmerie nanu garde géej gi parce que damay bañ à tout moment Ndeye Khady Ndiaye bombe bi bu ko génnee yenn patriotes yi ne xejatuñ ci réew mi dem géej donc gendarmerie nationale vous avez du travail nañ génne militaires yi waaw nañ génne militaires yi nañu garde géej gi xaru yi laay bañ mu bëri xaru yi naan noyade mu sell mi da leen jaral lu ne te Ndeye Khady Ndiaye ay tapotewaat leen live bi Ndeye Khady Ndiaye bu Sweet Beauté maanaam juboo na ak Adji Arabi Sarr waaye 2026 qui es-tu 2026 qui es-tu Ndeye Khady Ndiaye bii doon traité Adji Sarr da fenkat da nafiq Adji Arabi Sarr jóge fële ne Ndeye Khady Ndiaye na wax digganteem ak yàllam li fa xewoon yépp Sweet Beauté xam na ko Ndeye Khady Ndiaye boobu moo ñëw dëggal ne Adji Sarr li nga wax yépp ay dëgg waaw Ndeye Khady Ndiaye nee na Adji Sarr yaa baax maa bon bàyyil ma delluwaat audio bu léegi bi rek mu des yeneen yi après balaa may jël Modou Yad bu liy saatin dinaa ubbi antenne bi si numéro téléphone bi après ngeen wax seen xalaat bu ngeen gisee buum bii ñu dégluwaat. Sweet Beauté léegi nit ku set nag looy wut si ay caga comme que set na léegi ñoom mën nañoo raxas ko. dégg ngeen fii Ndeye Khady Ndiaye Ousmane Sonko mu sell mi lay naan lu muy wut si caga yi kon Sweet Beauté ay caga fa nekkoon waaye lii mbaa dina jur jàmm waaye lii mbaa dina jur jàmm sëriñ ñi ñaan leen jàngu bi ñaan leen réew mi dolli leen ñaan génne leen sarax Ndeye Khady Ndiaye mu sell mi
mooy wax ak Ousmane Sonko mu sell mi nee na Ousmane Sonko mu sell mi lu mu doon wut ci caga yi ñu dégluwaat. Sweet Beauté léegi nit ku set nag looy wut si ay caga comme que set na léegi ñoom mën nañoo raxas Ousmane Sonko ba mu set def ko nit ku baax wala yaayu Ousmane Sonko dafa gën sama yaay. Sonko gënuma set gënuma ndey gënuma baay amul xarit bu ma gën yow mii sama bàjjan nga sama xarit nga moom Ndiaga Seck doomu ndeyam la kon 6 mooy 9 yow sama bàjjan nga sama xarit nga parce que bu mu méttee dama laa gis nga yëkkati sa asbunallah subhanallah Ndeye Khady Ndiaye li nga wax ku sell ki rëy na de nee na Ousmane Sonko doomu ndeyu Ndiaga Seck la te 6 mooy 9 lii iyaala ñii dañoo créé benn baat ne Ndeye Khady Ndiaye la kii du Ndeye Khady Ndiaye bu Sweet Beauté nee na Omzo sama bàjjan nga Omzo ne ko waaw waaye réew mi lañ ko jaay Mauritanie wala waa Gambie Ndeye Khady Ndiaye nee na Ousmane Sonko mu sell mi doomu ndeyu Ndiaga Seck la te 6 mooy 9 boo juutal lay dem waaye Ndeye Khady Ndiaye lii ñu dégluwaat. yow sama bàjjan nga sama xarit nga parce que bu mu méttee dama laa gis nga yëkkati say million di ma may te bu la neexoon ne ma li nga fi wax lépp sama dërëm doo ko lekk mais defoo ko dangaa toog soutenir ma may jooy nga soutenir ma hôpital bu ma dugg nga ne ma fa doon lii envoyé ma hôpital bu ma dugg nga ne ma xoolal hôpital bi nangam ak nangam xamal li ngay def kon kooku oo ma fayam fii ku fi mënta bind naan kii sa xarit la mënoo ngaa dugg beneen live man maa tay man Ndeye Khady Ndiaye damaa bëgg ngeen xam ne Ndeye Khady Ndiaye bu ngeen gis nii moom ngeen gisoon 2021 muy xeexal Ousmane Sonko di soutenir Ousmane Sonko Ndeye Khady Ndiaye boobu amul ngërmande Ndeye Khady Ndiaye boobu moo nekk caga international Ndeye Khady Ndiaye boobu moo nekk ngeen ne fenkat Ndeye Khady Ndiaye boobu moo fenoon dossier bi nag ba suñ ko set wecci mooy fenaat ba dossier bi si boppam lépp xam lu mu demee te dawuma si yoot kanaa muus sax bu nekkoon sa biir kër muus bu nekkoon sa biir kër muy dend ak yow chaque jour war nga ko bàyyi xel na kii kat fu mu munta nekk mi ngi sama côté mais man ma nekk biir Pastef xeex fa lu rëy nag xeex fa lu rëy ba mu fay xeex booba kenn ñi muta xeex ba may taxaw di dëggal sama bopp kenn taxawul dëggal sa bopp kon tey su ma demee ba waa Pastef ne nañ kuñ gën a bañ sa àdduna mooy Ndeye Khady waaye léegi na neex jamono yu ñu taal seen panel di wax am Ndeye Khady bàyyil Ndeye Khady jamono yu na neex waaw na neex na saf-sap ak kaane xorom ak poobar ak laaj na neex ñun am nañu temps ñu ngi si vacances rawatina ndaw ñi école di taa tëj am nañu jotu déglu na neex éy Ndeye Khady Ndiaye delloo lu avance de Ndeye Khady Ndiaye ndeke du ragal de man dama yaakaaroon Adji Raby Sarr rek moo am fit ndeke Ndeye Khady Ndiaye moo ëpp ñëpp fit nee na 6 mooy 9 diggante Sonko sama waa jëli ca kaso ba nu mu tuddati Ndiaga Seck Ndeye Khady Ndiaye nee na waa Pastef na neex ay Baara Ndiaye bés boo woowee Ndeye Khady Ndiaye ay Coro Mbacke bés boo woowee Ndeye Khady Ndiaye ay El Malick Ndiaye bés boo woowee Ndeye Khady Ndiaye ay tama dina leen ëpp buum de Ndeye Khady Ndiaye joxe na rendez-vous ci weewu béy wala ci weewu nag wala ci weewu gëlëm dina am lu mu leen ci mosal de man teema maandu wéruma woon de mais léegi wér naa ku ma taalal live midi barki Seydina Mouhamad 1 heure ma génn te su ma la tontoo barki yàlla dootoo bëgg di sa leader jàmm kay ne kenn ku si nekk dund te pare naa pour teg lépp si kaw taabal ji man Ndeye Khady Ndiaye ngeen jéggal ma ko parce que live bi bëgguma mu gudd François lan ngay maa ngi lay nuyu pare naa pour teg lépp ci kaw taabal bi donc y a des dossiers pare naa pour teg lépp ci kaw taabal yaay ngoone bi na neex
Ndeye Khady Ndiaye taalal live ñu tapote rek wala nga ñëw ci kër gu mag gi ey maa ngi xaar ba Baara Ndiaye woo la nag nga ñëwaat fii naan barke Baye Niass sama xol a tàngoon rek waaye maag Sonko à vie yow ñu ngi lay xaar foofu yow du na nga da ngay jaay ay meuble andi ko fii ma jaay la meuble yëpp gaay jënd yëpp gaay fii meuble yëpp la ñuy jënd yow yaay kuy jaay ci réew mi Bassirou Diomaye Faye laay njëkk jaay meuble mu ubbi ko waaw deuxième meuble bi ma jaay ko Mimi Touré doomu ndeyu Ousmane Sonko réew mi war a neex réew mi moo war a neex dëkk bi daa war a toj ñu dégluwaat oui sama jikko xam na ne man nit ku am yërmande laa man nit ku fonk doomu aadama laa ndeysaan man bëgguma fi ñu tuutilee nit man damay mais man ba tey man dama jaaxle gis nga capitaine Touré ni ñu jàpp ko si internet bi di ko moo du yàdd gis naa sa demande may ma tuuti rek ma jàll si dossier bi dinaa ñëw si yow doomu ndey ba xaaral tuuti dégg nga Ndeye Khady Ndiaye nee na moom moo tax capitaine Touré bàyyi Pastef ñu déglu foofu moo du yàdd gis naa sa demande may ma tuuti rek ma jàll ak dossier Ndeye Khady Ndiaye bi dégg nga Ndeye Khady Ndiaye nee na moom moo tax capitaine Touré bàyyi Pastef fan yi passé nag capitaine Touré daa mel ni bàyyi na Pastef waaye waa Pastef maa seen gàllaaj tojul kii raay yàlla baax na. nga ne man nit ku am yërmande laa man nit ku fonk doomu aadama laa ndeysaan man bëgguma fi ñu tuutilee nit man damay mais man ba tey man dama jaaxle gis nga capitaine Touré ni ñu jàpp ko si internet bi di ko warajee lu ñu ko koy yàq billaahi ñu ngi tooñ doomu jàmbur bi est-ce que xam nga ne capitaine Touré man mii maa tax mu bàyyi Pastef nga ne ma Ndeye Khady ma ne ko naa mënu ma yow yaa taxoon ma jàppal Ousmane Sonko te yow yaa tax ma bàyyi Ousmane Sonko ma ne ko mënu ma si luñ la def mënu ma Ndeye Khady yow dama xam dossier bi guddi yaa ngi ci nekkoon guddi yaa ngi ci taxaw guddi mënu ci safara yow transparent nga yow fekk nga ma jour procès ma ëmb sama doom mënoo ma sa xool ma gisal sama doom boobu man ka la fa nekkoon yàq sama avocat man yow ak sa kii ak sa avocat man kese boobu yéegal nañ xool Ibrahima ci kaw yéegal ñëpp si kaw man kese sax ak sama avocat ma xiif ak sama doom wax dëgg yàlla sonnoon nga ma sonn gisuma kenn léegi Ndeye Khady Ndiaye boobu la ñuy dem jàpp taal seeni panel xanaa ñoom suñ juumee Ousmane Sonko corrigé leen man waa parce que dañu ma woon a fekk ma téye butéelu sàngara di ka naan ñu ne yii bu méttee moo ñu sutura loo xam ci baadoo la mais ñu osé taal seeni live am Ndeye Khady am guddi Ndeye Khady xaalis Ndeye Khady Ndiaye su bëggoon xaalis barke Seydina Mouhamad sama kanam du feeñ si écran man bu fekkoon ne xaalis moo ma dugg si jëmi Ousmane Sonko pour défendre ko Ousmane Sonko am na vidéo boo xam ne démb ñu ngi ma ko envoyé dafa taxaw publiquement ne Ndeye Khady Ndiaye fay nañ ko 200 millions pour détourner ko mais jigéen dina ngi noonu léegi man suñu ma waxee damaa bëgg xaalis kon waxu Sonko bi du dëgg waxu Sonko bi du dëgg. pour résumer yow daal victime nga. léppay leer. Ndeye Khady Ndiaye nee na léppay leer te am na lu commencé leeragum nag déglu leen Ndeye Khady Ndiaye ba léegi baalu na ak Adji Raby Sarr nag Ndeye Khady Ndiaye nee na Adji Raby Sarr baal ma ak sama doomu ndey nga waxtaan nañu waaye lii mbaa dina jur jàmm. tey yàlla réew mi waay Samba. parce que doon naa ko attaqué yu métti. mais yow kii yow bàjjan aj maa ngi moom baalaat ak waxtaan nañ déggante nañ. dégg ngeen fii Ndeye Khady Ndiaye nee na maag Adji Sarr baalante nañu ak déggante nañu téléphone Ndeye Khady Ndiaye ak Adji Sarr baalante nañu ak defante nañu nii mborok corek coow nii te ay jamono Ndeye Khady Ndiaye Sonko la jubóoloon xuloog Adji Sarr kii wam apprenti ba xaw ma employé ba léegi nag employé bi ak patron bi retrouvé wu nañu dégg naa caméra yi am na fu ko Ndeye Khady Ndiaye dencoon de ci lu ma jot ci weewu béy Ndeye Khady Ndiaye rocc ci caméra yi denc ko gas fu suut pour gars yi bañoon ay kalinopil ñu déglu Ndeye Khady Ndiaye. parce que doon naa ko attaqué yu métti. mais moom yow kii yow bàjjan aj maa ngi moom baalaat ak waxtaan nañ déggante nañ jeex na loolu moom jëru sax yëpp waat affaire laay parce que aji moom xam naa aji tey waxtaan nañ dafa ba sonn parce que moom xam ne na dossier bi aji moom xam ne na dossier bi man maa si téye sama loxo macha allah kontaan naa gis nga Ndeye Khady. dégg ngeen Ndeye Khady Ndiaye Sweet Beauté nee na
maak Adji Sarr tey waxtaan nañu joxante nañu loxo juboo nañu baalu naa ko ak baal na ma ak baalante nañu ak Adji Sarr xam na ni dossier bi maa si teg sama loxo Ndeye Khady Ndiaye moo wax de waaye woo leen Ndeye Khady Ndiaye bu leen waa Pastef fi woo leen Ndeye Khady Ndiaye lu mu leen jaral bu leen raamloo woon Dakar ba Tambacounda raam leen caméra yi fu mu ko dencoon fii wax na ko de caméra yi mu sell mi tëdd nii ba Ndeye Khady Ndiaye yégée ni gaa ngi ñëw dafa dindi caméra yëpp gas am fu mu ko suul ne ko karal denc sulli na ko de ay lii mbaa ci am dinañu fàtte waxu ñoom góor jigéen Pape Cheikh Diallo yépp dañ koy fàtte fu mu ne nii dossier bu bees ubbeeku na déglul Ndeye Khady Ndiaye déglul. parce que doon naa ko attaque yu mel. mais moom yow bàjjan aj maa ngi moom baalaat waxtaan nañ déggante nañ loolu jeex na loolu moom jëru sax yëpp waat affaire laay parce que aji moom xam naa aji tey waxtaan nañ dafa ba sonn parce que moom xam ne na dossier bi aji moom xam ne na dossier bi man maa si téye sama loxo. macha allah kontaan naa gis nga Ndeye Khady. waaw dossier bi maa ko téye sama loxo ñu déglu ba léegi Ndeye Khady Ndiaye mu sell mi. ñun bi ñuy xeexlu nit ñun Sénégal lañ doon xeexal sénégalais lañ doon xeexal suñuy doomu réew lañ doon xeexal 83 morts du ay caaxaan 83 morts yooyu nag man Ndeye Khady Ndiaye man tiituma si parce que man leer na ma ne man benn bakkan yoruma ko ci parce que wóotiwu ma ne kenn génn leen mais Sénégal ci boppam lañ doon xeexal pour Sénégal jag ñaaru atu yàlla xaw ma ñettu atu yàlla 2021 ba 2020 léegi maa ne ko bu ma waxee nanga ba mu ko waxee ne léegi loolu ku man dina ko def dañ waxante dëgg man de ànduma ak benn politicien nit yëkkati na dërëm na ma Ndeye Khady Ndiaye am yàlla naa gën a yées lu yàlla suñu borom bi bind li may wax nii dama ko denc mer mu ma denc la sama bit xol ñu yàq ma xetambe Sénégal yëpp teg ci bët ba ay kilifa di ma woo ne man Ndeye Khady yërëm naa la si man Ndeye Khady Ndiaye Ousmane Sonko tax man Ndeye Khady Ndiaye ñu jàpp ma jël sama yaay di saaga nday nga xam ne danaan toog guddi ba guddi jeex téye kurusam ngir jëmme Ousmane Sonko samay frère bëgg Ousmane Sonko samay mbokk xanaa nit ki kay soo ko waxul jërëjëf nga bakkaak ndox si bakkanam mu dem ak yoonam mais waxoo ko jërëjëf yow tey ji yow bàjjan su ma la yëkkati woon benn 1000 francs sax dugal ko sa wéer xanaa da nga ma wax merci de. naa la wax jërëjëf. waaw léegi man dégguma jërëjëf man dégguma jërëjëf léegi yow loolu soo ko commencé nekk naa man de man Sonko ba léegi man musuma dégg mu ne ma Ndeye Khady merci maanaam dégg bi du ay wax de yëkkati téléphone am ne man Ndeye Khady Ndiaye gis nañ li nga taxawoo Sénégal defal ko capitaine Touré defal ko Alfousseynou Gaye parce que ba mu méttee ñun ñoo taxaw mais defu ko léegi Sonko moom mooy kan yow ku nekk premier ministre nit nekkoon sa côté di la jàppale di la soutenir di la taxawu bu méttee yow ñooñu noonu nga nekk premier ministre ba pare nag mag naa nga xeex bi jeexagul léegi xeex ba yomal xiyaam ñun dañoo dee de ñun dañoo sonn de ñun dañoo am sutura ñun bu ñuy génn suñu kër Sacré-Cœur bu ñuy génnee suñu institut ba booba yoru ñaar dërëm booba suñu contrat sax jeexul ñu génnee ñu kër gi taxul ñu arrière de continuer di xeex foo gis jigéen boo xam ne dafa am doom bees meratam sax wàccagul ñu jël ko taxawal ko lu mat ñetti fanu yàlla ñu naan ko waxal baat bi mooy leen baat bi laay wax jigéen boobu lan la mérito soo demee ba yàlla suñu borom bi def li ñu doon xeex sotti soo mënta taal sa oto dem ci këram nga remercier ko nga yónni ay nit ci moom nga yónni
ay nit ci moom nee na wax leen Ndeye Khady Ndiaye jërëjëf mais jigéen boobu nga koy daw jigéen boobu su la woowee téléphone doo ko jël man Sonko musul maa jël téléphone ak sama bakkanu doom musul maa jël téléphone ay audio yu bëri dugal naa ko si portable am ne ko bëgg mu ñaaw de mais du réagir ma woo ay xaritam wax leen si Sonko ne ko man na ma soutenir parce que li ma amoon lépp dama ko ñàkk ci projet bi te man jigéen laa te man fu ma nekk baaxul am na ñoo xam ne duñ jënd sama marchandise ngir jëmmam te défendre ko moo ma ko yóbboo mais ba tey gisuma ku ma sax Ndeye Khady xëy sax na ma Ndeye Khady gis nañ sa taxawaay ñu nekk ci DG yooyu noonu awma kenn ku ma ci am numéro ñoom it kenn amul ci jéemu see am sama numéro waaye léegi man li ma doon xeex lan la ngeen jéggal ma nag maa ngi jéggalu bu baax a baax yéen ñëpp maa ngi leen di jéggalu mais bés ni ki tey bokkutuñ yoon àndatuñ yoon te suur naa ko àdduna ak àllaaxira lu mu am suur naa ñëw ma fii pour xeex ko ñëw ma ko pour tuutal ko ñëw ma pour gàllankoor ko parce que fii yàlla suñ borom bi kese moo fi nekk lu waay am yàlla moo la ko may lu mu munta am rek suur naa ko maa ngi leen di jéggalu nag mais pare naa man Ndeye Khady pour teg lépp ci kaw table ji comme que waa Pastef ne nañ man ab caga laa caga bi dina leen wax lu xew comme que man dañ ne man duulkat laa li ma duuloon 2021 ba sauver seen leader dinaa leen wax duuli lan la fii laa yem nag. laa ilaha illallah waay réew mi nar naa tàngati waay bisabilillah waay kilifa diine woote leen dialogue lii raam sa ñag ba ay lii raam sa ñag ba woote leen dialogue Ndeye Khady Ndiaye nee na sutura bu mu dencoon dana ko xaawi de déglu leen lu mu munta am rek suur naa ko maa ngi leen di jégalu nag mais pare naa man Ndeye Khady pour teg lépp ci kaw table ji comme que waa Pastef ne nañ man ab caga laa caga bi dina leen wax lu xew comme que man dañ ne man duulkat laa li ma duuloon 2021 ba sauver seen leader dinaa leen wax duuli lan la fii laa li ma duuloon 2021 ba sauver seen leader dinaa wax duuli lan la kii na ko état protégé ndax ñu xam duuli lan la ak yan duul la duuloon ba sauver leader ba mooy leader bi nërmeeluwul yàlla ay ci potum buur wax Ndeye Khady Ndiaye waaye Baara Ndiaye gaaw leen woo Ndeye Khady Ndiaye Coro Mbàkke gaaw leen woo Ndeye Khady Ndiaye El Malick Ndiaye na téléphone yi dàqante ana Aïda Mbodj ana sama yaay jëla ca Caaroy jilda Caaroy xaw ma maire yaay Sonko nu mu tuddati maire ba ca Caaroy maire bi maire Wadiste bi dimbali leen ma sama maire bi waaye dimbali leen ma sama maire Caaroy bi waaye maa ngi fàtte turam sama maire bi borom Caaroy maire bi nu mu tuddati waaye yaay Sonko waaye jàppale leen ma waaye maam Jaara Faam maam Jaara Faam foo ne maire ka am na de maam Jaara Faam jugal taqal ndigg li jugal woow yi ay na boo waxtaan leen ak Ndeye Khady Ndiaye Ndeye Khady Ndiaye moo ko wax yéen ñëpp dégg ngeen nee na duul yi mu duuloon 2021 dina wax duul yooyu lan la ay waay yi duul mais pare naa man Ndeye Khady pour teg lépp ci kaw table ji comme que waa Pastef ne nañ man ab caga laa caga bi dina leen wax lu xew comme que man dañ ne man duulkat laa li ma duuloon 2021 ba sauver seen leader dinaa leen wax duuli lan la fii laa yem nag. aji dañuy rulle Badiane xam nga de man sama nit nga nag sama xarit la tey laa ko gëm. waaw léegi aji dañuy rulle tey laa gëm na sama nit nga parce que wax dëgg fa yàlla tey bi nga ma woowee dama bañoon sax waaye nga convaincre ma ne ma jàmm gën ay. dëgg la. te comme nee na moom moo nekk moo la tooñoon te moo réeroon moo ñëwaat.
dëgg la dañ nekkaat ci jàmm. dëgg la. yàlla xam na ne bañoon naa parce que ne woon naa nit boo xamante ne dem na ba jiñ la ne da nga rey doomam kooku ak lu mu mënta xew ci àdduna waroo ko baal mais moom aussi mu nekk nit ku humilité parce que man j'ai pas voulu mosuma bëgg a wax ci Ndeye Khady Françoise mën na ma seede parce que benn jour laaj na ma ko neen ma la moo tax bëgg a wax ci Ndeye Khady ma ne ko parce que peut-être su ma nekkoon ci place am j'aurais fait pire mais pour moi ak lu xew yëpp ak wax yi fi am yoo xamante ne du dëgg ak wax yi fi am problème bi bëri mu jël position di défendre loo xamante ne leer na ko ni dëgg xam na ne Ousmane Sonko day fen Ousmane Sonko liñ ko wax yëpp moo ko def mu défendre leen je sais pas les raisons xaw ma raison yi xaw ma lan moo tax mu défendre leen mu défendre ko mais j'aurais aimé quand même mu toog ba ma poser ko yenn question waxtaan nañu tey boole nga ñu ci appel mu waxtaan mu ne ma carrément dama bëgg nga jégal ma ndax bu dul dara nga xool ci biir bu Binta sama doom ndax yow wax na ko sax ci te man la ko ndayale ma ne ko dag ma tooñ ndax rëy ni dafa garaaw mais leen rek laa bëgg ñoo xam gis nga li ma koy wax mooy ak lu mënta xew man mais dafa am lu ma comprendre man j'ai pas compris ndax moom dafa bëgg a bàyyi ñoom Ousmane parce que dafa dem ba conscience am may ko ne ci li mu nekkoon dara du ci yoon mu jàkkaarloog Sénégalais yi jàkkaarloog ñoom wax leen pardon nekkaat sur la bonne voie ou dafa dem parce que Ousmane Sonko jàppale ko parce que comprendre ma dama réer. waaw kooku Adjara bi Sarr bu sell bi doon wax nañu continuer ba léegi après dinaa leen ubbil antenne bi balaa may jëli ji Modou Yàdd parce que li Sénégalais yi am nañ seen réaction mais si kanam tuuti la ngeen woote si WhatsApp bi 121 30 24 ngeen wax mu nu ngeen gisee lii est-ce que nañ ko doon xaar wala qu'est-ce qui se passe maa ngi nii daal pour le moment man jaaxaanaay laa toogee lii nar naa yëngalati réew mi de lii laa mos a xaar ci yow comme yow dem nga ba ñëwal sa bopp man sama akulaay taala rek laa Ndeye Khady gënulu ma sama bàmmeel parce que man su may lay suukar sama kafe Ndeye Khady jox mais am so dama toog yoo xamante ne ñi ma ko woon naan tey Ndeye Khady taxaw di la ko wax tey ngay dégg te man moom xam na man xam naa waaye loolu ci appel bi loo xamante ñi ma ko woon kenn ne Ousmane Sonko def na ma ko mu taxaw ci appel bi suñu beneen xarit mu ne aji ma ne ko naa mu ne ma bi la Ousmane Sonko di def lii mu ne ma mu ne ma xamoon naa ko mais li ma métti woon mooy danga ko doon wax xale yi te ñëw wax ci ak man waaw moom Ndeye Khady Ndiaye confirmé na de Ndeye Khady Ndiaye confirmé na ci appel bi entre moom ak Adji Sarr ak Zozo Ndeye Khady Ndiaye confirmé na ne Adji Sarr li la Ousmane Sonko doon def yëpp xam naa ni dëgg la waaye li ma mere woon ba taxaw supporté wu ma la mooy yow dama waroon a ñëw man en tant que sa patron nga yëgal ma ko mais waroon dem ci ay xale di leen ko wax moo tax ma mer c'est confirmé de. mu taxaw ci appel beeg suñu beneen xarit mu ne aji ma ne ko naa mu ne ma bi la Ousmane Sonko di def lii mu ne ma mu ne ma xamoon naa ko mais li ma métti woon mooy danga ko doon wax xale yi te ñëw wax ci ak man. waaw moom loolu wax na ko loolu mën naay seede bi waaye xam nga loolu wax na ko loolu mën naay seede bi moom avoué na yëpp moom avoué les faits ba pare lu ci bëri wax na ne moom la donc góor nag aji man tam li ma jàpp kenn du ko sës ba ci miir bi parce que kii li ko dal dafa métti li ko dal mooy benn conscience bu tranquille parce que wax na lu dul dëgg ba nit jël ko politique ko jël ko def ko ay acharnement xëy na ci commencement bi su teeloon a wax la vérité xëy na dina métti dina ne parce que xam naa ne man li ma Ndeye Khady Ndiaye wan ak li mu yor su doon teeloon na ko génne kon heure bi li yëpp du egsi fii waaye dama jàpp ne ndogalu yàlla la jaama pexem yàlla dogalam pour yàlla moo ne àddina du génn te ñoom du Diomaye du nekk président kee du nekk ministre loolu ci seen jëlañ ko bind dafa mel ni cagatu bi cagatu rek ba tabax ci kër yàlla bu mu ko wàccee dafa ne yow ci cagatu ngay amee kër ci cagatu ngay amee oto ci cagatu ngay tedd am na ñoo xam ne xëy ñu gontuñu ci sàcc tuyaan rek fen rek la ñuy dund ak santaan fil bukk te am nañ ci kër am ci ay oto loolu seen destin la loolu yàlla moo ko bind ci seen destin loolu seen destin la. lenn kese laay wax mooy que je sais pas xaw ma lan moo nekk ci xelam xaw ma lan moo nekk ci boppam ba mu taxaw fii di wax mais lenn kese laa koy ñaana. nga xam ne yaay la te waa. séeréer bu mag dugal naa la. waaw nga xam ne yaay la.
te lii yëpp fii lañ koy bàyyi àdduna du kër mais lu ma ta sóoraale la man moom sama xel ak Ousmane Sonko xaajul bay jeex man moom loolu dama koy wax dafa mel jot internet tam bi tey waa léegi Ndeye Khady dama bëgg nga ñëw tuuti ci sa wàllu liggéey ak Sweet Beauté non bàjjen déglu ma rek man maay tontul sama bopp ci vidéo bi dëgg la est-ce que yow 2021 Sénégalais yi déggoon nañ baat bii est-ce que ñoom 2021 ak 2024 lii lañ doon waxee ak man déedéet comme que nee nañ Ousmane Sonko mu jaddig la mu sell la Ndeye Khady Ndiaye ab caga la Ousmane Sonko lu mu la wut sama place dëgg la comme que Ousmane Sonko te kii nii di ko wax nii parce que bu mag la kontam 6 000 nangam personnes ñoo fa nekk di ko seetaan parce que 1 million de personnes la am te jamono yu may dem projet jamono yu may dem projet jamono yi nga xam ne dama accoucher sama doom mu nekk prématuré ma taxaw guddi ba guddi jeex ba pare ñu taxawloo ma ñetti fan man Ndeye Khady Ndiaye jël ay nit teg ko si biir hôpital bi est-ce que booba déggoon nga wax ñi déedéet booba Ndeye Khady Ndiaye mu sell mi nga doon dégg Ndeye Khady Ndiaye mu baax mi nga doon dégg mu jaddi mi nga doon dégg te ñoom bu fekkoon na sax bu ñu wax yii nii dañoo dégg man sama làmmañ wala ñu dégg ñu ne Ndeye Khady Ndiaye moo wax li wala mu def lii même suñ ko dégg sax dañoo woon a xaar sama gémmañ fu ma toogee wax Ousmane Sonko lu ñaaw mais defuñ ko man dañ ma yàq yaxet te man ma nekk nit ku set wecc nag comme que Adji Sarr moo nekkoon caga bi 2021 2022 léegi 2026 ñu ne Ndeye Khady Ndiaye mooy caga bi kon maa Adji Sarr ñun ñëpp ay caga la léegi Ousmane Sonko lu mu la ut si cabine caga comme que moom daa set comme que moom dafa set Ousmane Sonko lu mu loon ut. waaye respecté leen institution. gis nga ñuy toog c'est le président de l'Assemblée nationale. ñuy ay article 50 dina dal seen kaw de. ñooñu bëgguñ Ousmane Sonko. Ousmane Sonko. bu fekkoon respecté leen institution bi. tegu fa tànk. il est le président de l'Assemblée nationale. ay caga ngeen mais caga yoo. article 80 pour président article 50 pour président de l'Assemblée nationale. yéen bu ngeen taxawee nag caga la du ko métti. du ko métti. waaye Ousmane Sonko am na woy bu dul fay waay. attaqué nii. sama gars yi bu leen demati ay Sweet Beauté lii la leen di jural ëllëg bu leen demati. guddi ba guddi jeex da nga naan. waaye Sonko bu dem bu doon tey du dem Sweet Beauté. 2021 2022. lii neexul. la booba. nga dem ba nekk président assemblée nationale. lu sori si xale di la yaali si TikTok bi nii. ne tey jii nii. ñoo ma sori woon ji ma. Ousmane Sonko yàq na avenir ñi nga xam ne ñoom laa sonnoon si ñoom di ma xas. est-ce que loolu jarati na ko. parcours bu baax la amoon. nobee nag kuy sëy na nga sëy fi la nobee. man waa passé bëgguñ ma. parce que suñ ma bëggoon duñ ma gis ma feebar même su ma loon tappale dañ maa war a soutenir dañ maa war a taxaw parce que bu dëggal suñ ma bopp gi tey damaa taxaw dëggal sama bopp bu soutenir Ousmane Sonko gi damaa taxaw soutenir sama bopp soutenir Ousmane Sonko ba àdduna yëpp xam ne dama ko soutenir jour ba may dem projet ànduma ak Ousmane Sonko ànduma ak frère Ousmane Sonko ànduma ak benn mbokkam man kese maa dem projet. bi may dem projet kay. taxaw projet bi dañ ko dugal seen bopp ba may dem projet buñ ma posé pour sama institut Ousmane Sonko nu mu ñëwee woon nu mu toogee woon nu mu tëddee woon laa doon dégg may defar ba ñibbisi jot ma ñibbisi. te ba ma ko defee dégguma ci merci Ousmane Sonko ba léegi bu fekkee yëkkati na téléphone am dama Ndeye Khady Ndiaye merci yàlla bu ma gisaat sama yaay wala mu woo ma benn yoon ma dégg ko musta am. waa léegi bay topp si kaw nit di sonn ci moom di ko défendre ay nitam di la xas di la traité de caga. non Sonko waroon na ko wax merci nag. doo ba. parce que waa Pastef yi ñoo fi kañootal Ndeye Khady Ndiaye 20 de millions daa dina mooy jigéen bu gën ci jigéen ñi loolu yëpp ndax dañoo ne moo sauvé Ousmane Sonko.